bismillahi irrahmani irrahim lii mooy qasidatu xuqal bukaau ala saadati amwaati tabki al araadi alayhim kazamawaati ne am na sang yu baax yu fi nekkoon ba dellu ci seen borom day warees na leen a jooy ndax asamaan ak suuf sax ñi ngi leen di jooy abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fi gaabu bilxalawaati nee na maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi yàlla fayama ci ngërëmam yàlla mi nga xam ne ñoom sang yooyu dañ ko mosoon bu neex ñu jàpp rek te bàyyi ba àgg ca ngërëmam jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci bu ëllëgee fa nga xam ne fa la ngërëm amee njariñ yaa lahfa nafsi ala faqdi al akaabiri man gaabu li rabbin daahum lil uluwaati am naa njàqare tiis lool ci gaa yu baax yi nga xam ne dem nañu rek am naa njàqare tiis lool ci demuk gaa yu baax yi nga xam ne dañoo dellu ci seen boroom moo leen woo bëgg leen a añal ndax gërëm gum leen gërëm tabki layaali alayhim wa suhuuru maan misla al azibi wajdin wal guduwaati ne ñoom day guddi yi ñi ngi leen di jooy weer yi ñi ngi leen di jooy suba ngoon ñi ngi leen di jooy te yi mu wax yépp ànd ak tiis ak njàqare ci dem gi ñooñu dem kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati ne dañoo doonoon ay jaami yàlla dëgg-dëgg taxaw ci àq yàlla kem seen kàttan yàlla itam kooko nekkal mu nekkal la mu daal leen di nekkal sotti leen ay xéewalam kaanu ya'udduuna tarka alwirdi ma'a shibahin min alxalaali min asbaabi almusibaati wird mooy jaamu yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokk ko ca tuyaaba loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wirdu mu leen di raw ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba gën a mën a yàqal nit kaanu isa laylu arqa sitra saaxa lakin xaamu ziraan li ixyaai dujunnaati nee na ñoom day bu guddi ma saa jot ba mu lëndëm nelaw neex dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir yàlla ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te yàlla gërëm ko baaxu fudulan bi sikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi layli baaxu bil munajaati nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp luy waxi caaxaan te taqoo tudd yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek xam ne kon tudd yàlla rek moom leen taqoo woon tàggoog caaxaan luy waxi caaxaan faw bu guddee itam ñuy jaay nelaw jënde ko diyaaleeg yàlla maanaam guddi duñ ca nelaw dañuy taxaw temm ci diyaaleeg seen borom tajful madaaji fi laylin junubuhum naasiina salma wa layla bil busharati bu guddee ba tëdd neex dañuy daal di bàyyi seeni tëddukaay fàtte jongoma
ni ki Salma ak Layla dëgmal rek seen borom di deyaaleeg moom di ko jaamu fa haysuma barasat Layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taati saayu jongama génnee ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen borom dollee topp seen borom fàtte jongamaak taaram baak lépp li àdduna ak li ci biiram yansawna layla wa sooda fi xiyaamihim mustanisina bi askaarin wa ayaati nee na bu guddee dañu taxaw di jaamu yàlla mooy di julli seen xel du nekk ci lu may yàlla rek ak màggam ak bëgg jot ngërëmam waaye seen xel du dem ci jongama ni ki Layla mbaa soxda déedéet buñ dee jullee buñ dee sikkaroo dee jàng alquran daal lu mu ci mën a doon yàlla rek mooy nekk ci seeni xol fàtte nañ lépp lu bokk to yàlla rawante na nag jongama ni ki Layla mbaa soxda حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولبنى في المقالات seen waxtaan yépp daal mooy tudd yàlla rek tudd yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd yàlla ndax yéene ja rek ca la ñuy sax waaye du ñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu adduna xawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil madaaya wal karamaati gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon te mooy bakkan bànneex seytaani adduna not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen borom moo leen ko defal arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu'azzazu bunyaanul wilaayaati wilaaya ci boppam su fekkee da nga koo misaale ab néeg ni ki ab tabax kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee mooy fondement ba sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu zaharun wa uslatun an shuyuukhin bil ishaaraati yent yi danee na mooy te seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba muy benn nangoo xiifal seen bopp te yàlla tax nangoo fokk maanaam yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom muy ñett ñeenteel ba nag mooy taqoo beru waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam yàlla la mu leen di junju di leen tegtal ñuy jëfe juñ yaag tegtal ya te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf mooy ponki wilaaya noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba nangoo xiif te yàlla tax xiif ba nag mën naa tàmbalee ci dig doomu rek wax bu xiif yi ëppee mën naa moon tëlbati ba wéradi kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax te balaa jegee rek bàyyi tàmbalee ca noonu nag dara mujj mën a weesu loola ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam ko ñeenteel nag mooy néew jaxasoo bu amul tuyaaba xawmun tariqatuhum takfi almurida adan min almaridi wa anwaa algururaati
gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seeni yoon daal yàlla mën naa def nga mucc ci lori saytaane mucc itam ci xeeti waru yi waru nag mooy yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ am na tuyaaba waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëggu ko tariixuhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al uzuli lati tanfirunaati arroxoonatu dañ koy firi ak ndox waaye bu ko nit suuf yi waxee dañuy wax ne mooy alwuquufu maa xuduudi nafsi wa muqtada tibaa'iha maanaam saa yu nit ki àndeeg bakkanam far bakkan ba ca lam bëgg lu mu laaj rek mu fekk ko ca loolu moo tudd arroonatu ci ni ko waa tasawuf yi waxe mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm yàlla kese yàlla rek ñor leen àjjana sax bi leen yitteel ngërëmul yàlla rek la ñuy yittewoo sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax te mooy tax a mucc ci arroonatu bi nga tuddoon léegi yooyu mooy